قلبي لو فينا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu dellu si waat ak yéen ci dellukaay nit ki ci tolluwaayu jamonoom. arab daa am lu muy wax tibyaan mooy li leer nit ki naññ ci xolam. bayaan nit mën koo leeral ci làmmiñam ba keneen xam ko. doomu aadama rek la ko yàlla may. moo tax wolof ni ku wax feeñ. boo xoolee jamono jii daa bari ñuy yëkkati seen kàddu jëme ci mbirum màggal gi ñoo xam lañ ci jublu waaye nag nit ki saa bi waxee ñu bari mën a xam la ca ginnaaw ga. dëgg la ñaaw njort dañ koy bañ waaye sori lu gis kenn du ko bañ ndax loo gis rek am na lu nekk ca ginnaawam. xam nga nit yi àddina yi bu ñuy wut àddina njëlbeen gi dañuy ànd lool waaye buñ demee ba am ko nag fa la coow la nekk ndax sédd leen wa ku ne day bëgg a jël xañ sa moroom. daraballahu masalan rajulan fii surakaa'u mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala alhamdulillahi bal aktharuhum laa yaxlamoon. bu dee nit yi diine yi nag wut gi day jafe waaye buñ xisee ba am ku nekk da koy bëgg a bàyyi ak moroomam ngir yéene ko ko. Seex Muntaxa yàlla na fi yàgg téer waaye lii mu yor kenn itti woowu koo yor ku ne lii say itte mooy jige ko ba mu digal la nga def ndax dañ ni doole jën ndox li fi yëg jën mi ngi cim ndox néewal ko doole du yomb waaye bu xisee ba génnum ndox dooleem réer ko mër fexeelu murit yow ba am ak murit te loo def lu dul lii du fajkat dara. daa mel ni doxeenu aada yu jaar yoon yi sax dañ koo jukkee ci doxeenu diine laa yasbiquunahu bil xawli wa hum bi amrihi yaxmaluun. li tax ñu ne def li yàlla digle daa war bàyyi lim tere war xam guñ xam ni lim ñu bëggal bëgg moo gën a xóot liñ bëggal suñ bopp lim ñuy tere tamit suñ lor rek a ci nekk. bu day mel ni sax aada général bi jiite guerre bi foo gis mu yabal fa ay soldaaram ñoom xam nañ ni bëggal leen gàcce taxut waaye bëggal leen dama tax moo tax li ñuy wax ordre ñoom ñu gis ne bu rotee jëfe gi rek a war yoonu murit jëfe ndigal bu ci jeexee dara desatu ci. salaamaaleykum.